ñi dañ di ay nit ñoo xamanteni dem su guddi ay jamono 3h du matin dañ doon dajji place baye balla jur bi nekk ci 30 serigne cheikh bambal bi suñu wetu kër waye yalla su borom def na buñ koy dajji ñun ñi nga xamanteni ñu way la kër CLCL yi ñu ñëw gën affronté ak ñom ba yalla su borom def ñu jappalé moy ñoo ñu ci nonu jott ñoo jëfënte ak ñom ay 2h et 3h du matin jappu kërriyé yalla su borom mañi ci ndam bañ jappalé ñu jott ñu fay sonna ba police momu ñëw jël ci len ñoñu moy vidéo ñu leen duggalal ndax ay nit la ñu ma 5 personnes ñoo doon dajje place moy ñoñu dajje place té yeur nga naay biñ koy dajje ci la su mbacké nek biir négam gis leen ñi dajje mu woma téléphone man Abdoulaye Sène dama kat amna ñi dajje place baye Diop ma jox information ko xalé yi ñu jox and ak wa kon bi mobilité ba yalla suma dafa ñu ndam juroom lañu wala ñet ñi lañu japp police nak def na liggéey bu rafet ndax buñ leen jappé way nañ leen ñew nañ biñ ñewé japp na ñu bu lañ leen ñi ngi fa enquête bi kon ñi gërëm ñëpp dañu xamal ngeen xamé académie ba képp ko xamanteni gis nga leen sa place ba nga gis leen fenn fu leen jégué jappal nañ ñi ay def ko ti ñaaw def lañ yo xamanteni guddi lañuy dug yor seen ngannaay di daj ay magasin wala ay place kon bayi na ko xel bu baax taw